waxuma dara bomb bi mu gën a installé bi mu installé ci digg Mbàkke rek nga foog ne loolu dinañ ko baal. bomb lan la. maanaam kanaalam bee nga xamante ni ndoxu usé yiy jógee Touba ci biir dëkk bi di jaar biir Mbàkke ca boulevard Gaawaan bee nga xamante ni moom la ñu am pour defar ko ba mu rafet dem versé ji ko ca jàmm gën ndox yu salte yooyu ñooñu noonu di bëgg a dee xet di dund ci ay jaan dund ci ay yeew nga foog ni loolu ñun dinañ ko baal Abdou nga foog ni loolu ñun duñ ko toppanteeg Abdou loolooy liggéeyu Abdou loolooy résultat Abdou loolooy résultat Abdou lu mu def Mbàkke ah lan la fa def fa tus am na lu mu fa def nag mënoo nit mais man nii la fa def nit mënul nekk jiite ab dëkk juróom-ñetti at mais lu mu fa def yow yaay waxal ci bilan Abdou man gisuma bilan Abdou lan la fa def mais xam nga ne am na lu mu fa def am na man lu mu jàppale ci waa Mbàkke gisuma lu mu fa def xanaa li mu jàppale ci waa Mbàkke mooy boo xëyee fajar di jigéen di jaayaatu kii dagg ticket taxaw defaraat seen marché boo fa ñuy jaayaat fa defaraat kii dagg mais bañ koy inauguré dem nañ ba gis ko ba ngeen koy inauguré ñëw ngeen ba def ngeen xam ngeen ni marché ba la mu déclaré 700 milliards ñun xam nañu ko te loolu dañ koy toppanteeg moom ak la mu def ca marché ba xam nañu nu mu toll dofuñu ay liggéeykat lañu te xam nañu loolu lañ ko jox loolu lañ ko jox milliards xaw ma million 700 millions lañ ko jox 700 millions lañ ko jox waaw lam investir ca marché ba xam nañu ko lam fa def xam nañu ko te dañ koy toppanteeg moom Abdou du ko ñuy bàyyi muy dem waaw jël suñu xaalis rawale ba ñaa topp ñooy